Fekh TV mu ngi nii waaw waaw Fekh TV ay waay ndeysaan ku mu jël da ngay féex. salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa suñu mbokk internet yi safoo di seetaan Fekh TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sant ci yéen tey nag Fekh TV dafa génn yëpp suñu bees tàq muy seen émission bu bees ñu koy wax Kër Fekh Kër Fekh nag soo xasee dugg dañuy féexal sa xol féexal sa jëmm féexal sa xel moom naa maanaam daal fii boo fi xasee dugg dañuy wàccee stress yi dund aljana bége waaye Kër Fekh nag du ma ci wéet ndax à chaque fois dama ciy ànd ak sama système ma ciy ànd ak système maman ñu leen nuyu. waaw Sista Mariam maa ngi lay nuyu salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna di nuyu mbokk internet yu Fekh TV yëpp di leen ziar waaye tamit di ñaanal kilifa diine kilifa aada di sàkk ci ñoom ñaan di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpital yi ñu jug ñu nekk ci kaso yi yàlla génn leen ñu dellu ci seen njabootu tey nag ñu ngi seen émission Kër Fekh di xewee fii ci Fekh TV Sista Mariam Kër Fekh damay légal ci kanam tuuti mu daal di liw ndax kër gi dina yëngu torop am naa damay bàyyi ba ci kanam rek lu reex fa waaw ba tey ñu ciy ànd ak Cece Mbere tey la da ngaa jóg ba xale. tey dama doy waar. waaw nuyu la Sénégal. voilà mi ngi noonu maa ngi nuyu ñëpp di leen ziara di leen jox seen wàccuwaay ba tey yaa kenn ku nekk fekk naa la fa nga toog na la jëb loxo man Cece Mbere bi maa ngi nuyoo ak yéen ñoo ngi fii nag ci Fekh TV ba tey Kër Fekh waa fii daanaka Fekh barakaaju barke yonent bi. waa kër gi nag dafa rax ndax kër gi nekk day am caat su koy wax ay ataaya lu neex waaye nag barakaaju biir wala ruube waaw caat nuyoo. asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum dunia mbokk internet yi ñi seetaan Fekh TV sama jigéen ñu ñaaw yi ma toog ak ñoom ci jotaay bu yàññi bi nga xam ne dama leen di ruube rek ñoom Marima Rosa Ricardo tey moom fii dafa am dara dara yéex a wax doo nëbb sa jikko tuuti du ma ko nëbb toog leen ma leen di caana Kër Fekh la ñu wax ma leen di caana ngeen di Fekh tey ma fi dara lu Fekh lu Fekh rek waaw kon baax na Kër Fekh nii rek lay demee dundu àjjana Fekh bége waaw dañ leen andi nag ay surprise yoo xam ne ni yaakaar na ne dinañ dem neex waa maman. tey kan nga ñu andi. Sista Mariam tey dama leen indi xale bu doy waar ku ñëpp xam koo xamante ne nii dafa rampe ba yegg fu mu yegg Sénégal amoon koy wax turam rek te duna la xam naa ndax dafa wane empreinte am da koo marqué lu doy waar du ma def lu bàyyi sama papa Mbow mu dugal ko. mu daal di yegg si ci plateau bi. waaw ana Père Mbow moo ñu war a andi léegi ca maman bi. dëgg neexul maa ne dangaa sëb xam naa ne ki fi andi. lan ku doy waar laa indi xale bu doy waar laa indi. jërëjëf bu nu sant yàlla jul ci yonent yàlla Muhammad tey nag ñu am gan gu rëy gan nga mooy kan kooku mooy ñooxit borom tëgg cawaan maar borom peex borom pandeen borom sëriñ Louga gi noonu. xale bi nga xamante ni sii moo xew ci jamono yaakaar naa ni tey nekk na loo xamante ni sii dana doon bés bu rëy. ci diggante ki nga xamante ni mooy ñooxit am na nag koo xamante ni yaakaar naa ni ci kanam tuuti muy sama doom damay teg foofu sama baaraam daw jëli ko muy invité boo xamante ni tey di ngeen gis lu ngeen musul gis cim sama doom jaa ngi nii kooku mooy ñooxit borom tëgg cawan maar borom pandeen borom Serigne Louga gi noonu waaye kii mooy xale bi nga xamante ni tey moo xew ci jamono. ñoo xita ngoog tey saa waa ji teg leen seen baaraam ma daw jëli sama invité bi ci des. gan gu mat gan. maa ngi leen di fay bu baax a baax di amaat te contentement ci ñëw ci Fekh TV nga xamante ni sunu télé la noonu noo ko moom te boo bëggee féex wala bëgg lu la féexal da ngay ñëw ci Fekh TV te yéen ku leen xool xam ne da ngeen a féex moo tax dañuy am mbégte ñëw ci biir péex mi ngir am lu nu péexal waaw. waaw ñu xit maa ngi lay nuyu di la ziyaar di la jox sa wàccuwaay di kontaan loolu ci wuyu si bi ñu wuyu si bett ñu xamoon nañu bu ñu la woowee nga wuyu si ñu kontaan nañ ci loolu ma ñëw nag tey ci yow ñu bëggoon ñu waxtaan ma bëggoon xam ñu xit yow théâtre bi ngay def nga mën ko lool ba ñëpp xam ko kenn dootu ko werante ñu xit mën a théâtre kenn du ko werante ndax yaa ngi ci wane lu doy waar ma bëggoon xam ndax yow théâtre rêve la woon boo xamante ne ni dafa nekkoon ci yow ba nga nekkee xale wala da nga judd fekk say mbokk di ko def waaw gannaaw ba ma sant yàlla bu baax a baax di wax ni question boobu nga wax noonu mën nañ ci répondre parce que presque ñun théâtre
macha allah damay fàttaliku benn anecdote sama benn mag bu ñuy wax Cheikh Ibra nee na ma yow bi nga nekkee liir bi ñu la tegee ba ma tiim la ba xool sa kanam gi laa xam ne comédien ngay doon ma ne ko ah bon mun ma waaw ma ne ko ah nee na bi mu xoolee xam nga bi mu ma xoolee rek ak lexee yooyu leneen nee na ma bi ma la xoolee ngay liir laa xam ne comédien ngay doon macha allah dëgg la biñ ci duggee nag gën nañu nekk ndaw lool ñu tàmbalee ko parce que ñun dañu tàmbalee di fawantu ci ay toppandoo ci ay imitation ak yooyu am sunu benn xaritu grand sunu xaritu ndijaay Jean ñu ngi koy nuyu au passage ma nga ca Ziguinchor moomoon benn troupe bu ñuy wax troupe jaxaay mu woowoon ñu ci ne ñu comme boobu man gën a nekk booy buy dem troupe ba daf may yóbbaale su ma demee foofu di toppandoo ay naar di toppandoo ay yeneen personnage di leen toppandoo ci bi ma gën a nekk booy mu may yóbbu foofu léeg-léeg nag bu troupe bi di dem may ànd ak ñoom léeg-léeg su ma wàccee ñëw lal basang gi ñu ñëwandoo def ay répétition ak yooyu léegi ci li ma ci nekkee nag dafa dem ba affaire bi nekk passion ci man mais passion bi dafa ànd ak don bu nekk ci man boo xamante ni bi ñu nekkee xale ba léegi am na loo xam ne don la parce que dafa am ñaar luy am ci nit ci muy yëngu ci loolu muy passion bi ak don bi après nag ci nga wuti technique bi nga xamee ni ñun am nañu don bi macha allah passion bi muy bëgg bi mi ngi fi ñu ni pourquoi pas nañu dem jàngi li nga xamante ni moom mooy théâtre te ba léegi ñu ngi nekk di jàng parce que dem nañ fu mel ni Blaise Senghor dem ci académie yi ay ku mel ni suñu grand suñu directeur Ibrahima Mbaye Soppe mu am lu mu def ci ñun ku mel ni suñu yaay mère Diall mu am lu mu def ci ñun ak ñu baree bari ñoo xamante ni dañu nekk di liggéey ak ñoom mu am lu mu def ci ñun waaye du sax ni dama ko doon wala yooyu parce que samay mbokk peut-être bariwul ñoo xamante ni mën naa ni kii comédien wala nangam waaye peut-être mën nañu yëngu ci yeneen i boor macha allah wax ji am na solo lool ku la dégg xam ni que ni li ngay wax da nga koo maîtriser comme ni nga ko waxee rek don la ba pare mu nekk loo xamante ne rêve la ci yow ñu la ci ñaanal avancement bu baax a baax damay joxe sama sister Mariam mu dawal kàddu gi waaw tuuti waaw mooy li ma wax sànq rek dafa dem ba ñu nekk ci rek ba mu nekk passion ci ñun parce que passion bi lu ñu dab la parce que dañ ci nekkoon naturellement mooy don bi di ñëw te xamoo li ngay wane lan la mais après bi nga demee ba commencé mat après nag ci la xel mi ñëw peut-être nga màgg nga xam ne lii nag bëgg nga ko après ci ngay dem ci ngay dem avancement dem waaw dem wuti ko macha allah théâtre yu bari ñoo ngi génn ci comédie di jouer comme genre série est-ce que tey ñu mën nañ ko xaar foofu noonu ñu jouer comme tey par exemple Sané nekk xam na ne bu daan jouer théâtre bi da nga daan ree kii mais léegi mu ngi def ay rôle yoo xam ne ni rôle yu sérieux est-ce que ñu mën na jouer loolu waaw macha allah ñoo ngi nuyu Sanex moom nga tudd au passage suñu grand la suñu xarit la di koy ñaanal yàlla na yàlla barkeel carrière bi parce que moom itam daanaan la te sagu théâtre Sénégal la xam nga tey ji li nga wax noonu ne ma ñu wax est-ce que du jouer série dañ koy jouer parce que ñun ay acteurs lañu ay comédiens lañu waaye ay acteurs lañu acteur nag mooy koo xamante ne nii da ngaa yor taxaw fas yéene sol mbubb bu ne mu ngi mel ni nga jël benn kaboy xaw ma kaboy lañ ko xaw ma mooy koboy waaw koboy yi nga xamante ne tey jii moom la téere di ñaw di solal benn loolu la loo xamante ni pare na pour sol mbubb yëpp acteur nag pare na pour jouer rôle yëpp waaye Sénégal dafa toll foo xam ne boo xasee ba jouer benn rôle rek ba siiw ci rek ñëpp dañ lay étiqueté ba bu ñu la xoolee rek fi ne ñu bari bu ñu ma xoolee ñuuxit rek la ñuy gis tey jii même sax keneen kuy def lu dara sax day bàyyi ba danaan non ñuuxit daal naa bàyyi ba wàllum lekk geeg wala wàllu dosé beeg wàllu doxaan bi tapet beeg yenn détails nu woo ko ci mais nag ñuuxit am na yeneen facette yoo xamante ne nu ngeeg ñun te bàyyiwun ci sax xaar producteur wooñu ci ñu ngi nekk di ci waaye kii di ci bañ a mën xanaa kii c'est non xam nga mais man kii yow c'est pourtant nag plateau bi xas nga fi ñu bari te du noonu yow ñun ñëpp famille lex la ñu bokk te bu fekkee ku am lex ñaaw kon plateau bi kenn rafet déedéet fii ñëpp am lex de yow sa plateau bi ba ñëpp a ñaaw yow bàyyi ko waay jëlee bàyyi ko en tout cas li mu leen wax ñaaw rek la leen lii bàyyi ko waaw
waaw moom laa doon wax dama yeggaliwul. peut-être sa waay dugg ci borom attaay ji. waaw noonu la ruube bi da ci am solo. mu nekk loo xam ne ñun xaaruñu ci producteur wala ku ñu woo pour ñu ñëw def ko mais ñu ngi nekk di ci liggéey. parce que ñun tam tooguñu ne dañuy toog rek bu ñu soxlaa rek ñu dem jouer après bu ñu demee ñu toog déedéet dañu gëm ni ñun. parce que dañ ne borom butigu mbagg boo gis rek dafay ñaan yàlla yor magasin. te day ji ñun dañoom gëm-gëm ni ay jeune lañu te dañu war a gëm suñu bopp. du ma nekk jeune rek ma ne artiste laa rek damay toog sama kër bu ñu woowee ma dem jouer su ma demee lijjanti fee na déedéet. dama gëm ni man comme lii laa yaakaar te moom rek moo nekk sama métier. tey war naa mën a taxaw temm xool foo xamante ni tey jii bu ku siggi xool la nga siggi xool ko. moo tax ñuy góorgóorlu ibbi suñu chaîne bopp. boo xamante ne mu ngi tudd Ñooxi TV ñu ngi ciy góorgóorlu. waaw Ñooxi TV di ci def suñuy production. fan yi rek ñu ngi nekk di bëgg xalaat ay idées yoo xamante ni am na tam ay bagages yoo xam ne jot nañ ko bind ba pare. war ko def Ñooxit ci beneen facette. parce que ñu ngi tudd Ñooxit mais war nañ nag wan Sénégalais beneen facette boobu duñ ci tudd Ñooxit leneen la ñuy tudd. nekk leneen wane leneen. incha allah waaw jeex na. waaw Ñooxi TV mooy seen bi tukkal jamono. ah mais Fekh TV kenn man mais wuy man ñaari seen la am. parce que Ñooxi TV sama Ñooxi TV waaye Fekh TV it sama Fekh TV man Fekh TV laa bokk ni kon jeex na. ah Fekh TV kenn mënu ma ñu ne ñooy biir Ñooxit. waaw Ñooxit ndeysaan bi ma demee keroog imam ba ñuy waxtaan ci benn tudd ñu toog di wax ba mu jékki-jékki ne waa ñu ngi sant sëñ Ñooxit mii gars yi di ree waaye sëñ Ñooxit mii kax mu ni dee def leen ndànk daa am baatin bu ci am ndaxte Ñooxit mooy ruuxu mburu xam nga Ñooxit moom mooy ruuxu mburu tey mburu bu amul Ñooxit du dund te lu amul ruuxit doo dund kon Ñooxit dafa am solo maay ruuxu mburu déedéet te ku yeewu faaw nga wuti mburu waaw te ku wut mburu it dag ca fekk Ñooxit mi ngi noonu ah mën naa nekk de mën naa xëy na bi ma nekkee xaay daf ko fekk waaye mën naa nekk kii bu ngeen amee ndox mu sedd gëpp leen ko de mi ngi sens de te gaz la dendal te daa dend ak gaz. ruube daal la mën mooy ruube. non mooy commencé mu ngi tàng waaw mi ngi féex mais léeg-léeg mu sànni lu tàng mais noonu la. waaw ñox maa lay nuyu. man sa tur bi dama koy dagg rek naan ñox dina la neex. amul benn problème. waaw kon neex na man li ma jaaxal mooy Ñooxit bi d'accord kii laajte na ko mais Ñooxit bi da nga bëgg lekk parce que dama yàgg seetaan say série soo lekkul da ngay jooy weeru koor doo woor en plus pourquoi dëxin lu yëpp ci xeetu lekk la bokk da nga bëgg lekk wala. waaw parce que ñu bari nag dañuy ñaan Ñooxit dafa bëgg lekk parce que personnage bi la ñuy topp am na benn anecdote moo nettali leen ko mës naa dem Touba seeti benn sëriñ ndeysaan maa ngi koy nuyu baax a baax ñu dem biñ dem ànd ak sama nijaay doon ko gunge ñu dem ba kër sëñ bi añ jot sëñ bi ñu ne bismillah man de damay raxu sëñ ñu wax ma ne ko garaawul sëñ bi ñeme maa jël kuddu sëñ bi yow doo fi ne ba pare may jël kuddu raxasu léegi mais bi ma raxasoo daal di toog nag sëñ bi toog bi ma demee bay commencé kii rek sëñ bi jël loxo bi teg ci kii bi daal di ma Ñooxit ma ne ko waaw mun ma mbaat ni ngay añee télé bi ngay añee ma ne ko déedéet añee moo noonu parce que pour wàll la nit ñi waaw pour wàll la nit ñi ndeysaan dañuy gis ni comme Ñooxit moom day ñuux rek tey jii kon ni mu mel ci télé bi noonu la mais man boo ma xool duma lekk lu bari duma lekk dëxin bi nag benn son comédie musicale la bu ñu génne parce que gis nañ ni tey jii jinax dafa bu bëggee gudd fan dafay bari pax te tey jii artiste dafa war a polyvalent ba pare dañu nekk ñoo xamante ni chaque jour ci théâtre la ñuy dund chaque jour ci comédie la ñuy dund te dañu bëgg a avancer bëgguñu yem sax Sénégal bëgg nañ nekk international te gis nañ ni comédie musicale dafa bokk ci comédie dafa nekk loo xamante ni tey jii artiste bi war na ci mën a yëngu ñu gëm ni lu ñu war mën a yëngu la te yaakaar nañ ni am nañ as tuut soo xamante ni mën nañ koo wane ci côté comédie musicale ñu ne pourquoi pas ñu indi dëxin indi li nga xamante waaye ci waa Familekh parce que Sénégal ñi ci bokk Familekh dafa yaatu te bari dafa ñu waxtaan dafa bari macha allah bari nañ lool mais tuddal président Macky Sall ci la bokk même sëñ Medoune Seye ci la bokk ah sëñ bokkul ci Familekh ah sëñ bi sama nduroo waala la de
ah mais sama nuroo waalal sama xarit boobu maa ngi koy ñaanal baax a baax a baax. kenn du moom kenn du moom. moo ma tàqaleeg oto buy senn man ab 205 laa yoroon boo xam ne da doon senn. bu mësaan a taw fi mu ne nii jasneer laa mais sama oto bu mësaan a taw damay tiit sol sous-vêtement ba taw bi sewet ndax senn yi mu doon senn. mu ne may oto bi ma yoroon. mais sëñ Medoune Seye moo ma tàggaleeg moom. dafa ñëw jox ma oto bam tabaarkàlla macha allah. bu ma ci duggee damay congelé ndax sedd. macha allah léegi tiitatuma dara te loolu ku la ko defal moo la sagal. artiste bu ko jox oto moo ko sagal. waaye noonu ku ñu defal lu baax wallahi nga bañ ko nga nangu ko fu nu toog wax ko. moom yàllaa ñu ko defal. waaw ñu ngi koy sant baax di ko ziar baax sëñ bi parce que woyofam ak mbaaxam sax a tax ñu ñeme. di ko tooñ ni di kaf ak moom di ree ak moom parce que moom dafa bëgg comédien yi rek te yàlla tax. parce que li mu def moom. bariwul ku koy defal comédien de jël oto. jox comédien. bariwul ku koy defal comédien de moom rek ko sañ. te moo ko def yàlla na jaamam yàgg. amiin amiin waaw. noonu la mënta ñàkk kóllëre gi faaw nu koy doxal parce que nit moom bu la defalee lu baax séq kook yow. dafay rafet nga di ko dox. nga di ko wax. waaw kon mbokk internet yi yaakaar naa ne émission bi neex na trop ndax dégg nañ ne li fi ñu wax waaye nag pare buñ ak yéen ndax Kër Féex moom à chaque fois da nga indi ay surprise yoo xam ne ni dañ leen di gunge ngeen nekk seen kër seen fan ci Thiès waa Cece Mbere nag yaakaar naa ne yow tamit dugal nga ci biir dëkk bi te ñu invité Cece Mbere tey foo ñaata tey Marème damaa dalal ndaanaan damaa dalal artiste damaa dalal doomu Géejawaay ñun waa Géejawaay dañ koy tiitaroo bu woyee nga ne ndeysaan loo dëgër jooy damay bàyyi Père Mbaw dogal sunu ndaanaan boobu bu baaxee ñu dem. xale bi nga xamante ni moo xew ci jamono doomu baa ngi nii Asou Thiamay sa yaay waaye Bakaray sa baay woykat bu mag baa ngi nii tey fii ci émission bu mag fii ci Fekh TV di ngeen dégg lu ngeen musul dégg waaye di ngeen gis lu ngeen musul gis sama deuxième invité yi nii doomu nday ñooxit ak seen caat ana caat daa bay mam si njaay biiram jabee nga cangaay góor dëgg baayu la la faal Cheikh Ibra Faal daa bay mam Seynabu Njaay moo xaliyoon fi mam Cheikh Serigne Saliou woo borom njurul borom xëy mbayaar borom jowaan ga joroon xëy ga ndeysaanam moom la borom tawfeex bëgg moom la woolu borom tawfeex Serigne Medoune Seye Serigne Saliou borom njurul borom xëy mbayaar borom jowaan ga joroon xëy ga ndeysaanam moom la doyloo moom la woolu borom ni mari jaalu lehuma jaalu nii lu wanaalu waxtala naay ay waay baay daam sëñ Bamba yaay jéem waaye yaaw yaay jéem waay Serigne Medoune Seye mi may wayal Serigne Medoune Seye moo bëgg Serigne Saliou ki nga xam ne boom moo bëgg tut tànk yi ndeysaan Serigne Saliou xale yi ñoo ko jooy mag ñi ñëpp ko jooy Serigne Saliou Serigne Medoune Seye jooy na Baye Sall borom njurul borom xëy mbaya Serigne Saliou ay waay ndeysaan Serigne Medoune Seye ween na mbaw mu Serigne Babacar ma waay maam Alaaji Malick Serigne Babacar maam Alaaji Malick Serigne Bamba ñoo bokk Farimata boo laalee kii laal nga kee ndeysaan asalaamaaleykum doomu baay baa ngi nii kii Asou Thiamay yaayam waaye Bakaray baayam doomu baay baa ngi nii ki nga xamante ni moom la yaayam gërëm waaye moom la baayam gërëm bëgg njaboot lool Chéri Fanga Bay ak Khady Mbaye kooku yaa xam njëriñ baay yaayam waaye Iba Sambay baayam kooku bokk ak Papa Ndiaye coppet mutu fay leen na sàmm Ndakaaru leen yàlla guddal sa fan caat nit ku baax nga waaye réew mi ñu ne dinañ la bàyyi xel ndax sa xol sa yaatu sa tabe ak bëgg njaboot xamoon naa ni bés bii dana ñëw doo am jot mënoo koo am Seck Sall Touba ma dem ba yow sa maam moo àndoon ak Serigne Touba Babel Sidi dëgg la jërëjëf waaw jërëjëf Père Mbow kontaan nañ trop ci Père moom
waaw ay dugal moom macha allah. waaw kontaan nañ tamit Thiat ci ni nga duggee. waaw ñu xam ne tey amoo jot. dëgg la ñu day gërëm di la sant ci temps bi ñu accordé. ci plateau Fekh. mu nekk émission boo xam ne Kër Fekh la. Kër Fekh nag ba ñu ko di xol yi di feeñ. te tey li nga def léegi nii bokk na ci li nga xam ne nii mooy fexeel xol yi. dëgg la waa ci rek. waaw Marème boo déggee sama gan nu mu dugg see loolu dëgër cooy loolu Adji Saliou parce que ndaanaan moo way waaw sa yaram day yëngu amoo loo sentir yow man am naa li ma yëg ñi fi toog tam am na la ñuy yëg ndaanaan kulli fadrin bu woyee nga ne ndeysaan man dama koo bëgg muy Thiat Seck doomu Géejawaay boobu Thiat ñu lay nuyu. waaw maa leen di fay. di leen nuyu di leen ziar di ziar borom Tawfekh télé bi nga xam ne koo xam Fekh rajo bi ak télé bi ku ko xam Fekh ku ko xam sa lépp ay mat sëriñ ma doon sëy nag doon ko baax. ma leen di ziar man maa ngi jéggalu nag ci tardement bi. ndax man Géejawaay lu mu am rek. dama ciy sawar te lii suñu yëf la kon nag maa leen di bégg di jéggalu bi wér di ziar sëriñ ma doon sëy bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi yàlla guddal fanam di ñaanal sama rakk ji nga xam ne danoo yàgg ca démb frère am di ma defaral ay dàll may sol muy seex. lu yàgg dëgg la kon yàlla neen yàlla defal jàmm di ziar góor yàlla di caméra ak sama waa ji ma fekk mu tim brada bi yàlla na jàmm yàgg. Thiat waa àdduna ñoo mànkoo di laajte kan mooy Thiat Seck kañ nga commencé way en plus lan moo la dugal ci musique. waaw ñun nag dañ doon ay jeunes yoo xam ne nii yàlla def na ni géejawaay lañ juddoo kenn ku nekk fi nga juddoo rek ngay tiitaroo ñun amuñu dul géejawaay géejawaay la ñuy sagoo moom la ñuy tiitaroo ma juddoo croisement Sam fii ci Baye Gaynde gi juddoo croisement Sam ñu ngéntee ma croisement Sam ma dem ba am fi soxna ba fi ma ngénte samay doom te amuñu dul géejawaay kon ba ma nekkee xale ba léegi maa ngi way bëgg yàgg bëgg aar waaw dem naa jaar naa ci école jaar naa ci daara waaye bëgg aar rek noonu la demee man aar moom bi ma ci nekkee bi may xale ba léegi maa ngi ci aar yàgg naa ci aar nag wax dëgg yàlla. mën nañu xam balaa ngay def musique lan nga njëkk a def lan nga njëkk a mooy noonu sa métier. lan waaw musique man li ma njëkk a def mooy si ne. woy ak fecc rek. laa njëkk a def bi may xale maa ngi woy simb. bi may xale maa ngi woy simb maa ngi fecc. di dem si simb si sëriñ ma jële yóbbu may liggéey mécanicien moto ma dem di liggéey ba tàmbalee mokkal sama métier mënoon mécanicien moto mënoon ci lu bari mais après ma ñibbisiwaat ngir bëgg aar rek waaw. dama gis ni boo wayee rek man sama xel day dem ci ndongo man ba ngay doogee way dama ne woon waa ki rakku ndongoloo wala la bokkoo ak ndongoloo ma dégg ndongoloo 2 ñaan kii ndongoloo 2 la boo wayee daal day am ndeysaan. waaw xel yu bëri dem ci ndongo. dëgg la lan moo waral loolu. waaw ndongoloo moom suñu mag la suñu kilifa la man fu ma demee ma koy wax ndax man ragluma loolu. ndax ndongo daa doon ku baax yàlla na ko yàlla xare àjjana suuf sedd ci koom. mel na moom sax yombatul ci mim réew. kenn la woon ci daaru duniyaa moom kenn la woon. mel na moom yombatul nit ki nag yaay liggéey rek bàgg fa nga jëm man ndongoloo maa ko bëgg di may xale mu bëgg ko muy woy simb may woy simb doon xale mu doon suma mag. ma koy topp mu doon suma grand doon ko baax. ma jàng ci moom lu bari. soppee Fekh TV ñoo ñaan nga may leen tuuti ci son ndongoloo. waaw ndongo daana way maa bëggee galas doomi ma Bamba yaay borom jumaa ji Mbàkke ndeysaan ñoo bëggee galas waaw doomi ma Bamba borom jumaa ji Mbàkke milana yaaw daanam bu daanoo fag coow li bari ku weddi laaj ma Seex Fallu kii sigil na ma Mbàkke masha Allah. waaw Marème Thiat Seck dawloo na yaram yi parce que ndongo kenn du ko fàtte yàgg na bégal doomi Sénégal tey yaakaar naa booy déglu musique am dafay mel ne moo ngi dund parce que musique am à chaque fois day am loo xam ne da koy def ci nit ñi mu nekk koo xam ne nii Sénégal dootuñ ko fàtte te wóoy na fii loo xam ne nii ku jaar ci ay tànkam tamit dinañ la dégg comme ni ñu ko doon déggee waaw maman am nga loo xam ne nii war nga ko mën a poser suñuy invité bi. ñoo ngi lay nuyu di la ziar tey nag di la dalal suñu émission Kër Fekh fii ci Fekh TV ñu bëggoon xam Thiat sénégalais yu bëri dañuy demandé wu que ni Thiat
soirée bu njëkk ba duñ ne léegi parce que léegi caat mi ngi ci beneen level caat léegi egg na beneen niveau mais bu njëkk ba dañ doon faral di gis ne soirée caat koo ne soirée caat day bëgg a dem mais danaan après soirée bi ni muy mel insécurité bi agression bi dafay xaw a bëri ñu dem ba jéem jamono léegi gisatuñ ko léegi soirée bi da ngay dem fecc mu neex nga ambiance boo paree nga ñibbi sa kër te macha allah dara du la ci fekk ñu bëggoon xam ndax loolu caat lum liggéey la wala lan la lu tax changement boobu ba loolu gisatuñ ko. waaw loolu sama lu doon loo xam ne dañ naan ñu ne sama ginnaaw boo amee encadrement bañ a xàddi. ñi nga doon ànd nga téye leen rek te bañ a fàtte démb. ki nga doon àndal démb. muy sa nit. jëmm ji toog nga xam ne yaa ngi ko vidéo. ma koy estaté. lu ma xew ñu jàppale ma. ba tey jii. su ma vocalé ma tontu ko. am kóllëre daa am solo. nga téye say nit mu am solo. fonk say ñi nga doon àndal démb am solo. bañ a deew. ndax àdduna loo gis nekk rek buy dem ci xamu metti yoonu mettul rek du neex noonu loolu dama yoon daa bëri xam te nit doomu aadama boo gis pour mu àgg fi mu jëm foofu mu ñafe ko moo tax ñun ma doon àndal ñu ne sama ginnaaw ñoo ñafe loolu ba tey soirée ma koy tëgg nit ñi di bëggee mooy tëgg rajo nit ñi di bëggee nit ñi di baal si jàmm ñu si jàmm su ma tëggee almadi fan yii avant corona ba ne tëgg ñëw fanaan xam nga léeg-léeg ma dem gaynde léeg-léeg ma dem tropique tous les lundis léegi ñoo xam ne ne samedi mu gën a bloqué ñun ñi tey dañuy ñaan liñ soxla mooy baal ci jàmm ñibbi ci jàmm ndax soirée moom du ñàkkul sax ndeysaan mu tas ñàkk coow am loo gis rek mu tas du ñàkk coow am yëpp a ci yem c'est que nag yow nag boo nekkee ci yoon moom xam nga rek nit ñi bëgg la nga am carrière boo xam ne ni daa baax daal te ñii dañ laa bëgg te na nga meloon boobu ba léegi noonu nga mel du ñàkk ñuy sànni wax track nii nang soirée caat maanaam mais ñu ngi ciy cant bu baax ndax comme que léegi ñu ngi tëgg daal te ñun ñaa ngi baal si jàmm kon te ñun ñaa ngi bi si jàmm rek alhamdulilah ndax soirée bu ne ngay dégg lu nañ ñu def nañ fa lii dóor nañ fa lii kon du caat rek man sama soirée maa ngi tëgg muy neex ñi ñi di baal di béggee ñi ñi di ñibbi si jàmm xam nga soirée nag bu jeexee léeg-léeg ngay ñibbi dañuy ñaan kenn ku nekk boo génnee ñibbi si jàmm àgg sa kër ci jàmm xam nga mais da nga gis soirée kenn ko dem sax ñibbi dara am xam nga yooyu mënut a ñàkk dañuy ñaan nag suñu borom génn fi lépp ba ku soirée ku tëgg boo paree ñi ñibbi si jàmm man ak samay morom laa ceemal ku ci pare rek ñi ñibbi si jàmm si barke Serigne Bamba boo ci nekkee ci yoon wi nag moom du ñàkk nag moom xam nga léeg-léeg détail mënut a ñàkk daam lu am solo muy caat ba muy débuté bi gis nañ mu doon ànd ak ay nit ñoo xam ne génn waaye faa mu tudd leen tey dem si yàlla si laay mu ndaw ñu ko waxee sa xel war na yéeg sori et Brioche Dorée nga tàmbalee bu génn waaye caat xajatul ravin caat xajatul fi ngay wax muy tërëpi ndax public bi jéggi na dara xale dara jàmm gën ñëpp dara kon caat loolu lan la te gis nañ avant màggal gi caat g ñëw ba ci scène bi nekkaat beneen caat feebar la wala lan la ndax loolu nangu loola wala comme lan ñëw nga ba ci di g daal xaw ma dañ ne da nga feebar xaw ma tërëpi waaw mais loolu sonn la rek xam nga loolu mu sant yàlla tey ñu ngi bëgg a gérer mënuñoo gérer fi ne baat yi mu ngi toog nekk foo xam ne nii macha allah dëgg la xam nga boo nekkee doon tëgg tuulee di tegale programme yi boo xëyee waa croisement sam di la xaar ñu mel ne ñoom Fari Sarr ñoom debbo léeg-léeg waa filmique di la xaar benn jàkkaarloo boo xam ne ndax da nga ne ku xale bu ci réglé bañ may la caat way la baara mbay ñee di la xaar fee boo sa jógee bëgg a tëgg soirée guddi gi nga bëgg a tëgg ma jàkkaarloo tas tëggi soirée xam nga sa su bëgg encore nga bëgg a tëggiwaat soirée tas tëggi soirée yooyu coono la tag nit nga da ngay sonn rek tooy la da ngay sonn ku sonn nag da ngaa war a récupérer loolu mais nekkoon nongoloo yooyu mu daan dal yooyu loolu daan dal nongoloo moo lay dal waaw nongoloo da daan ñëw di si ba ci yàgg rek wàcc waaw mais te man nongoloo rek laay gis yow nongo moom yàlla ko yàlla xare àjjana amiin amiin heure am moo jot rek moo war a dem te yéexe ñu amiin heure am nongoloo moo jot rek moo war a dem nongo daa bëggoon way yi man mi noonu laa mel dama bëgg way yi man fi ne ni bu may woy sax buñ ne moom tey nett lu ma ne ko dara daal ma ñu ne ma caa danga si bur sax may dem woy yi waaye nag boo amee staff boo xam ne encadrement bu baax sa staff di la doole nga am staff bu baax su la dara dalee nett lu ma la ko dañ naa la noo dallul man foofu laa toll nongo moom kenn la woon waaye man su ma dalloo fi instant yi lu ma dal moom su ma xamee damay woy te mënatuma ko damay récupérer te ñaan naa yàlla nag di ko man si barkeb Serigne Touba ndax tàmbalee gu ma musuma génne album te ko tudd papa yi suñu tudd caat loolu sant yàlla la loolu demee laay mu ndaw moom sama xarit yàlla na ko yàlla xaraa jëna kooku yaa njolee yaayam fu ma woy ko nit ñi dañ naan caat moom mun taw soirée ba mu jeex te du woy laay mu ndaw ak ñoom bàyyi laat ma nuy jooytu neppeeguñu moom it laay mu ndaw ma nuy jooytu neppeeguñu bàyyi laat mu Ama Baldé xam nga ñooñu man sama nit démb rek laa xam ñooñu rek laay téye xawma leneen Géejawaay laa xam Parcelles Pikine Thiaroye Yeumbeul
Gàddaay Kër Massar man ñooñu man fii laa xam. ba Pikine billaay man baax na rek laay tiitaloo. dara sëñ Touba. waa maman tey sa invité xanaa am nga yeneen question yoo xam ne mën nga ko posé. ñu xit. sama nduroo waale. waaw dëgg neexul. nun askan wi nu bokk dafa riis waaw famille leex la. askanu leex la nu bokk. waaw ma ñëwaat ci yow. ñu gis ne ñu xit ba muy théâtre fi ñu ko njëkk a gisee. mère Dial mën nañ ne mère Dial ñu koy Ndey Seen ñu koy wax mère Dial. moo tax ñu njëkk laa xam ci Mayacine ak Dial. ba bëggoon xam yéen ñaar seen relation lan moo leen boole. waaw ndax Sénégal ñun avant yéex nañoo xam ne. juru la du sa yaay. parce que ñu bëri ñi ngi dem yaakaar ni moom moo la jur. ñu bëggoon xam yéen ñaar seen relation lan la. waaw relation ndey ak doom. ndaxte moom dafa bokk ci ñi nga xam ne. man damay wax fi ngay tàmbalee. te ki la dalal kooku sa gàllaaj la. mère Dial dafa nekk koo xam ne sunu gàllaaj la. ci li ñuy yëngu. parce que fu ñu mënti toll ak lu ñu mënti am. moom sunu sac la sunu gàllaaj la. ndax tey bu ñu àddina xamee c'est grâce à elle. moo tax moom diggante doom ak ndey la yemul sax ca théâtre bi. même bu dul théâtre bi dañuy nekk këram. boo ñu fekkee da nga naan kii ñaar ñi ay morom lañu. ci kaf ak ree ci diggante ndey ak doom. su ma déggul woo ma su ma ko déggul woo ko. ñuy kaf ba Sénégal gi yëpp fi ne dañu defe ni woon sama yaay la. te yaay googu ñu defee ni moom taxawaay boobu la taxaw ci ñun. ñun itam taxawaay boobu la ñu taxaw ci moom. kon dañu koy ñaanal gudd fan. bu fekkee lépp itam. parce que ñun itam dañu bëgg mu fekkee lépp. parce que tey ji ki jàpp ci yëf ba ñu xam la. tey kooku fu mu mënti toll wala yow foo mënti toll it sa sag la sa gàllaaj la moo tax dañuy am mbégte di wax ci ki nga xamante ni mooy sunu yaay mère Dial. ndeysaan am na solo ndax yéen ñaar mën nañ leen gisaat ci yeneen affaire waaw mën nañu gisaat mais balaa may sori damay nuyuwaale sama grand bi di koo xamante ni sama grand la waaye man sama artiste la keroog rek ndeysaan bi ma nekk 7TV ñu ngi may posé question dama laaj ñan ñooy say artiste wallahi dama koo boole ci ñi ma lim parce que man d'animé ma àndal xam na ci dara yàlla xam na ni damay toog sama oto wala toog feneen damay déglu ay soom di ko bégee te day faral sax di way ci suñu askan ñun askanu ñeeño bari na suñu xew yu bari tey ji moom la ñuy woo mu ñëw di ko way mbel góor gee ma dëkk ñoom ñëpp dañu koy bégee bu baax a baax peut-être moom itam mu xamanteeg sama grand cheikh daal ñu am kóllëre bu am solo bi ñu ko xamee waaw nekk de xoolal loolu ndax man bala man inchallah xoolal loolu sama yaay ñeeño la sama papa ñeeño la xoolal loolu dama doon way doguma la sax dëgg fi nga dugg rek moo tax ma ne mbokk ngi feeñ dëgg la mbokk feeñ dëgg la ndax man samay maam bu ma ne ana biram si la ak Matar si la wallaay jaal yéri mber góor wallaay su ma ku ma woy boo ma woyee si Caam Babel Demba Caam damay jël cey man bala man sala mbel góor samay maam dañ fa nekk dëgg la xam nga dëgg la maam Penda Tall ak ay Seex Caam dëgg la Ganji Caam dëgg la xam nga kër yaa Njóoba Taal waaw ñun ñëpp ñoom ñëpp wallaay sama maam jooju ñoo ñëpp samay maam lañ yow dañoo bokk yàlla jàmm yàgg rek dëgg la wallaay waaw mi ngi noonu mooy mbokk gi rek ndaxte nun moom diggante bande nga xaraak cawaan mbel góor ba peex foo ba kër Sëriñ Louga fu ma fa dem rek mën naa faa dëkk ndax samay maam fa dëkk kon yaakaar naa lii mooy parce que deret dafa fort te tey ji nit koo mbokk lu mu sori fi mu ne tey ji bu ngeen gisante wala léeg-léeg sax ngay gis bëgg nit di ko bégee fekk na sa mbokk la kon yow sunu sak nga nu bokk itam dëkk géejawaay man ma juddoo géejawaay ngay sagu géejawaay moo tax tey boo toogee ci plateau bi sunu fierté la tey jii dañ lay tiitaroo bu baax a baax bu ñuy tiitaroo ñeneen ñun dañ lay tiitaroo kon dañ lay ñaanal bu baax a baax am mbégte ci yow bu wér a wér ñu ngi woon ci fàttali ma question bi ci par rapport ak est-ce que pare nañ pour def yeneen mbir waaw parce que mère Dial sunu yaay la te tey jii moom mooy li ma la wax rek mère Dial fu mu mënti toll wala lu ñu mënti am fu mu nu soxlaa ne ñu wax ñëwal ñu ñëw inshallah parce que sunu sëriñ la ci mbir yi moo tax saas ba léegi bu nu soxlaa wala ba léegi ñàkkul bu parce que temps yi mi ngi Amérique mais parfois day ñëw ñu ngi waaj ay bagages parce que ñu ngi doon waxtaan fan yi parce que sénégalais namm nañu suñu joué ak mère Dial ak yooyu ñu ngi nekk di ci waxtaan parce que bëgg nañu incha allah ñu indiwaat sénégalais yi leneen ci koor geeg yooyu ñu biggewaat baax a baax waaw Marème ma bàyyi la kàddu gi yow it man tey li ma la doon laaj rek mooy théâtre démb ak théâtre tey ñu gis ay séries yoo xam ne léeg-léeg day dem ba du dëppoo ak li nga xam ne nii mooy suñu culture léegi nit pour ñu xam ko day def ay rôle yoo xam ne nii après boo ko ci gisee sax da nga ko ciy xeeb léegi ñooñu jeunes yooyu lan nga leen di conseiller parce que tey yow def nga théâtre ba toll fii tey dëgg la xale nga mais ku tudd théâtre il faut mu tudd la te pourtant defoo lenn loo xam ne ni dañ la koy xeebee léegi jeunes yooyu man dama bëggoon tey nga wax ak ñooñu delloosiwaat seen xel waaw xam nga dafa am ñaari différence yoo xamante ne saa su nekk dañ koy jaawale ci milieu bi ñu nekk parce que dafa am théâtre am téléfilm
théâtre nag comédien rek moom koy def théâtre mooy li nga xam dañ koy def sur scène téléfilm nag mooy li nga xamante ni ku ne mën na ko def ku ne mën naa doon acteur ku ne mën naa jouer mais man dama gëm ni nit ki lépp looy def parce que nit mooy valoriser boppam parce que au début ni mu la gisee rek moom la lay ëwalee tey ji boo nekkee artiste comédien mais artiste comédien warul tax nga ñàkk fayda parce que théâtre métier la tey ji métier bi nag nit ku nekk da ngay def boo bëggee mu doon métier balaa keneen di la ko defal métier yaa ko war a njëkk a defal sa bopp métier mais bu fekkee ne yow mi nga xam ne yaa ko war a def métier defoo ko métier tey ji booy théâtre ci mbedd mi di lu ne nga def ko ci mbedd mi tey ki lay seetaan mënu ko def métier mais bari na comédien yoo xam tey ji bu ñu génne ba ne ko sa waay li nga defoon nangam mu defaat ko te tey ji mënoo gisu sénégalais yabuñu menuisier bois bu sañse ba rafet sol lu weexam nga dab ko naa ko defal ma baax wala mécanicien bu sañse nga ne ko dugal ma sama suufu oto mais ñoom comédien la ñuy dab na ko jouer ma parce que comédien moom moo ñàkk fayda ci loolu mais comédien bi tey bu amee fullaal boppam wane ni man kat joué naa ba pare tey jii man Moustapha Thiam mooy wax ak yow bu nit waxee yow parce que waxuñu nga génn nag pour ñàkk kersa wala nangam parce que nit ki tey yaa ko fekk saalam mu toog seetaan télé nga béel ko mu reetaan tey bu reyee c'est normal parce que day fàttaliku la nga joué woon mais du tee mën nga kaf ak moom ci fulla ak ci fayda moom ci boppam mu respecté la ci sa comportement lay xool ak ni ngay doxee ni ngay waxee mu mën lañ ci respecté par rapport ak yeneen li nga xamante ne mooy série yi ñuy def parce que fiction bu yàqee sa jëmm ji parce que théâtre téléfilm fiction la personnage la booy dugg def ko kon tey ji bu demee ba delluwaat di yàqaat sa jëmm ji mu fekk la nga doon ab jullit fekk la nga doon doomi ñeeño fekk la nga doon murit fekk la nga bokk ci askan wu baax nga dugg ci beneen personnage nekk ci ñuuxit moom bu demee ba yàq Moustapha Thiam boobu Moustapha Thiam amul fayda te loo xamante ni du dëgg fiction la da nga koy wane rek mais léegi na dafa bari ñoo xamante ni li ñuy wane dañ koy dund te du loolu parce que li ngay wane bu demee ba nga koy dund yàq sa njullite yàq sa gëm-gëm yàq sa xam fi nga bokk boobaa yàq nga ko tey bari na comédie tey ji caat mën nga gis muy way nangam tey ji mën na foo fekk caat mi ngi ci xam fullaak faydaamam mi ngi ci ngëm-ngëmam mi ngi ci diine mi ngi ci yor njabootam taxawaayam ba kenn du ko yeb teewul bu ambiance jotee mu ñëw ambiance waaye bu waxtaanu imam jotee bu caat ñëwee fullaak fayda imam ñemewu koo xoolu bëtu kàppaar ñi parce que caat da doon liggéey ba mu paree doon na ki mu doon toog ak moom moo tax dañuy conseiller ñi nga xam ne ñooy liggéey ñu lépp looy def rek yow yaa Dakar sax boo koy jaay yaa koy valoriser bu Dakar ja valoriser rek ku ñëw fay ci fukk waaye boo ko valoriser wul ku ñëw ñaan la ci loolu rek la quoi waaw waaw man day doom ba waaw am naa gel ay jibi d'accord nag xam nga ñaaw du fi ñaaw du fi mbañ ndaxte doom sama ñaaw gii boo xam naa li mu am boo ko xamoon di nga ñaaw bàyyi ko rek sama ñaaw gii waaw li mu non baal naa ko parce que c'est bi ma joué sama ko moom laa àndal sax Dani maa ngi koy nuyoo passage Dani Mouton moom sama wëllëre la sama xarit la parce que aar bi tey ji ànd ci yombul wala nga yàgg cee nit yombul tey ji mën nga ànd ak nit tuuti bu dara xewe wala xaalis ni wala nangam rek nga gis ñu tàqaliko kii ne man léegi sama yoon mais moom yàlla xam na ne bi ñu commencé ànd ba léegi xaalis bu ne wala lu ne teraanga ju ne fekk nañ ci ñun ñaar mais ngor la ma ci wan te loolu dafa am solo maa ngi koy jaajëfal bu baax di la wax ne xale yi moom ñun ay góor lañu te jigéen ñi pour góor ñi lañ mais dañuy doxaan ci xale yi itam bu nu gisee bëgg nu nangul leen loolu wax dëgg yàlla du débat sama xarit bi kii daa mën a tooj nii la mel kër gi dëgg kër gi daal nii la fi nekkee ruube rek waa ci mbere xam naa am na loo war a waxaat sa invité waaw Thiat Seck koo xamee naa ko woon tëgg bool parce que man croisement sam gi laa yoroo manit waaw dam daan gis ngay tëgg bool mu neex ba sex ko di def lu la neex lu la saf ci bool bi da nga ko doon fawee wala métier la waaw métier la ndax mooy li sama xarit bi wax rek mooy li nga wax mooy li ma doon wax léegi sax laaj nga ma ko ne ma lan nga def kon yow yaa ngi doon wax loolu ndax bi maa fàtte naa ne boole tamit jaar naa ci ndeysaan te yaa gën a daan ànd ak Pape Bool dañu doon ànd ak Pape Bool ak Modou Bool waaw dama ci nekkoon daan defee Mbacke Bawal waaw Touba waaw di ànd ak Modou Bool ak Pape Sène ak Ibou Faye ak Mbaye délégué loolu démb la après ma ji àndaat ak Pape Bool ñu ànd ñëw Dakar gii di tëggi bool su ma tegee pare ñibbi suñu kër Pape Bool ñuy àndaan bu rafet ba ni ko suñu borom jëlee yàlla na ko yàlla xare àjjana moom Modou Bool yëpp yàlla na suñu borom xare àjjana si barke Sëriñ Tuubaa ak damay bëgg nga ñëwal ma ci bool boobu parce que mu bëgg ambiance léegi Marème tegal foofu sa loxo moom mu wax ñu nan la duggee ci bool ak lan la mënoon def ci bool waaw bool yi xam nga tey ay jamono tarbiyu aar la rek man dama soboon daal dëgg la man dama yàgg sob waaw ba tey nii
damay denc bagage di defar lu fi ne nii affaire ay style yoo xam ne nii pour préparer defar ay bool yoo xam ne dama koy defar ci ay affaire gars yi di tege seen batterie yi nii di tëgg seen i sabar teg li ma koy def man di teg ay palaat nii di toppandoo Gilles Diop ñoom di def cas di def affaire di paan di tëgg loolu dafa yàgg maa ngi defar affaire yoo xam ne fii ne maa ngi koy waajal pour bool yi ma doon tëgg après dama koy indiwaat ndax damay tëgg soirée léeg-léeg ma sentir bool rek yóbbaale ko su ma dee ba ambiance am rek borom tama ji doxal li ma kepp bool bi ñu doxalante koy awante maa ngi moom mais maa ngi ciy créer affaire yoo maa ngi ciy defar ay affaire yoo xam ne ay weñ lay doon dañ koy teg ci kaw am ay vis xam nga ak ay écrou loolu dina bëri ambiance ay écrou treize ay boulon 13 ànd ak écrou ak rondelle yooyu yëpp maa ngi koy créer ndax yooyu moom xam nga démb la xam nga léegi il faut ma indiwaat ko ay coow yi sax maa ngi koy am na yu may defar lu am na yu nekk sama kër yoo xam ne maa ko moomal sama bopp dëgg la dama yattalu ay sabar dama yàgg bëgg aar ma yor ay sabar yoo xam ne ñu ngi sama biir kër ma jënd ay saag yoo xam ne saag yu rafet dañ ko ci dugal si sabar yi dañ ko dugal si biir saag yi dëgg la xam nga pour pare rek teewul bu ab dugam tamit teewul mu ngi ay sabar su indeet ma def si yëpp sama oto ay secours nga oto day am secours mais booy géej da ngaa war am secours micro yi sax dañoo war am secours xam nga mais dooguma la dañoo nekk ci couvre-feu waaye dañuy tëju ci néeg yi waaye nit ñi temps yi daa mu ñu tëjoo ci néeg muy si clip bu bees mu ngi tukkal àdduna waaw mais liggéey rek li nga way lan la waaw mooy li ma la wax mooy tam ma ne liggéey rek ba pare ñoo am producteur bu bees liggéey rek moom solo daal ndax liggéey mooy lépp boo liggéey rek am koo xam ne nii yàlla dimbale na ko te moom bëgg na la mu ngi Paris ñëw Sénégal war na ñëw sax fii bëgg ñëwoon na delluwaat mu bëgg na maam sax jëriñoo ma koy déglu may teg ci yoon di ma def loolu de ma koy def ak sama staff bi nga xam ne jigéen wuñ ma dama doon àndal démb ba tey ñoom lay àndal dëgg la ba maam Cheikh jëriñoo na production ñëw kon dañ koy déglu des na yeneen œuvre ndax génn nañ lu bees am na lu war a génnaat sax janvier bi balaa janvier bi jeex des na beneen neex na trop non waxu bii génn nii des na beneen buy génn nii déggal loolu pare na waaw foo jëm ak ñun ba pare ñu jublu nag ci album bi ak maam Cheikh jëriñoo ni jot na pour album génn corona bi jeex album bu caat génn ci jàmm ñu dem grand théâtre nag dem Bercy dem fépp jot na parce que tey caat ñu bëri ñuy jàng woy ci yow la ñuy jàngee woy say manière woy ci la ñuy dugg kon pour man jot na caat génne album ndax xam naa ne li nekk ci yow mën ngaa génne fukki album ci benn jour waaw suñu borom xam nga toog di déglu dafa am solo di xaar ba yàlla booy laa koo xam ne yomb moom mun na la koo xam dem toog di déglu bañ a yàkkamti dafa am solo dëgg la lii ma fi xaar maa ko fi xaar ba xaar fi pour sama producteur boo xam ne sama producteur macha allah sax ay billet avion da koy jaay producteur boo xam ne day jaay sax billet avion exemple laa la jox waxuma la ay dëkk la yeneen dëkk yi de da lay jaay billet nga dem Paris si yooyu lay liggéey macha allah kon loo xaaru du la fekk kooku la ma yàlla booleel ba pare boo demee Maris boo demee foire en face foire oto yooyu gaare jàkkaaru foire moo ko moom macha allah kon mbir mi da ngay def ndànk yàlla xoolal ki ma booleel te daf ma seetaan si ay raxu émission raxu dëgg la ñu ngi dégg yaa ngi ci labelam waaw label Jiri Ngoné bi waaw dama seetaan si émission daal di jooy Marème si moo tax may jàppale Marème man dama bëgg ambiance parce que sama tur a ko wuyu Caca Mbere laay wuyoo te Caat damay nam nga may ñamal ci bool bi parce que sama yaram mi parce que dama sawarul daal sànq ba tey dama sawarul te man damay bëgg di dégg ndeysaan non bool bi est-ce que jar na ko dama bëgg nga ñamal ñu tuuti rek mu ne teng rek ma benn teng Caat toq rek xoolal damay wax aji wala nga may ñu tuuti seen naa Jamil mu indi bool plat xoolal waaw lii lan la waa ñamal ñu rek na ne teng rek si bool bi rek na teng rek ñamal ñu ci rek bool bi nag ni mu mel sax moom dañoo bëgg nga ñamal ñu rek dañoo dégg la ngay bool lu neex boolu cere waaw boolu cere yi daa moom yi Pambay Kara doon tëggee waaw yooyu ma doon xale bu ndaw boolu cere ñu koy tëggee moom la tëggale woon Soda Mama Fall cere tam xarit wala cere buum Pambay bali sa bool bi muy jooy waaw waaw
ba tey nee naa la Thiat Seck rek ba tey Thiat Seck rek dafa wayandoowul kenn moom ndaanaan la kulli fadirin Thiat ñu ngi lay sant di la gërëm di wax kontaan nañ ci dalal biñ la dalal oyof nga yaatu nga baax nga doomu géeje waaye da ngay oyof dina solo xam nga ñu ngi lay sant di la gërëm Thiat sa dernier mot ak lan ngay wax Fekh TV ak seen Medoune Seye borom Fekh di kontaan suñu télé bi Fekh TV waa télé géeje waay la Fekh TV nag ku ko xam Fekh te kum jël nga Fekh te kum defal émission ñu dégg la te buñ la déggee da ngay Fekh ndax ki nga xam ne mooy sëñ Medoune Seye borom taw Fekh daf maa defal lu ne jox na ma ay junni yu bees yu bari moom rek moo ma ko doon jox yàlla na ko yàlla defal jàmm sëñ Medoune Seye taw Fekh teral na ma fu ne tudd naa ko sax ay jàng yëgal naa ko samay jàng si koor gi yu may def si koor gi chaque année mu ñëw génn junni yu bari jox ma yàlla na ko yàlla defal jàmm xam nga xaalis sax kenn du ko jàppee doomu aadama su ma neexoon kër ga kenn gënu ma caa yaay chaque jour ma dem fa chaque jour su ma neexoon ma jege sëñ Medoune Seye barke Serigne Touba te ma ñëwoon dañ may bil porte yi ay soxnaam dañ maa bëgg ay doomam bëgg ma ñi muy àndal bëgg ma ñëpp bëgg ma kon yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla wéral ko télé bi ñu koy dégg fu sori si barkeb Serigne Touba Mbacke yéen ñi nga xam ne dañu ciy liggéey yàlla defal leen jàmm wéral seen i cër xool yi booloo ngeen bokku ndey ak baay xam nga àndandoo mu jëm ca kanam inshallah dañuy bañ a jaayante rek di waxante dëgg loolu mooy jëmale liggéey ca kanam bañ a jaayante waxante dëgg rek yëf yi avancé ba sa kanam yàlla leen yàlla defal jàmm Géejawaay am jàmm corona bi dem ci jàmm si barkeb Serigne Fallou waa Europe am jàmm bitim réew tamit corona bi ñun dem si ñoom génn fa génn fépp région yeeg fépp Mauritanie ak fépp fu mu am mu génn fa si barkeb Serigne Touba président Macky Sall tamit am jàmm yàlla defal ko jàmm ak sunu yaay Marème Faye Sall yàlla defal ko jàmm Serigne Medoune Seye yàlla na yàlla defal jàmm chaque jour bu ñu ko génnee wal fajiri dama koy seetaan wal fajiri ba benn heure bi barke Serigne Bamba yàlla na ko yàlla defal jàmm yàlla defal leen jàmm caméraman yi am jàmm caméraman dañu jantal gis nga ak sa waay costume bi mu def rek takk seen yi ñii ku ñu jël émission da ngay nangu boo leen xool rek ay Baye Fall lañ waaw te dañoo mën a solo yàlla na yàlla defal jàmm si lui nañ di gërëm nag Mbaw sama grand sama kilifa Mbaw yu ànd Mbaw Aline Mbaw mi danoo yàgg man ak moom démb la Mbaw bi may bëgg boobu ay jàngi Tafa Mbaay la waaw père Mbaw mii moom musique boole wuñ de musique boole wuñu Mbaw musique boole Mbaw bi may bëgg boobu yàgg na màggal Touba sama kër day ñëw dal fa barke sëñ Touba ñu yàgg lool dara musta ñaaw man suma père la man fu ma ko gis man li ma war ak moom rek laay def te moom fu ma gis li ma war ak man rek lay def ndax ay magam nday Mbaw yaay Mor Baabu moog Mbaw bokku ndey ak baay ak beneen magam ay magam dañ maa bëgg mu bëgg ma moom bala mañ sala maabu may ñeeño muy sama mbokk bu yëfi na woon nag tekk nag maa moom doo ngay ànd dem ca maabu ga ak ñeeño ga mu doon grand bu jantal grand bu baax man maa ko tey laa gën a bëgg Mbaw barke sëñ Fallou yàlla na ñëpp am jàmm si barke sëñ Touba waa Marème mi ngi noonu nit ku baax la xol bu rafet la am moo ma woo damay ñëw Mbaw fu ma woo dama koy wuyu barke man ak moom ba grand théâtre Mbaw maa ngi moom ba Bercy mooy bappay xale yëpp ñu ngi ci jeexital émission bi Marème maa ngi lay sant di la gërëm di kontaan ci am mbégte di kontaan tamit ci Thiat ñëw gi ñu ñëwal kontaan nañ loolu Thiat man may tëjaale rek di tàgguwaale waa Sénégal waa àddina soppay Fekh TV ak soppay Cece Mbere yi di leen wax ba beneen yoon teg leen seen baaraam ñoo ngi ñëwaat ak beneen artiste beneen daanaan fii ci Fekh TV lay doon waa di ziar sama doom ji ki ma capp-cappal Nogay Jóob Jóoba Jubba ak Maramar sama chéri si cheveux bu baax bii lan ëpp na sama invité mu tëj waaw projet yi di wax ne ñu ngi leen di sant bu baax ci invitation bi comme ni ma ko waxoon sànq rek dañ ci boole santaat borom kër gi mooy li ma wax duñu tàyyi di wax ci moom lu baax ndaxte tey ji ku la jox oto moo la sagal kon kooku moom dañu koy moo ñaanal boppam dañu koy ñaanal xéwal ak sutura ak tawféex gii nga xamante tabaarkàlla comme ni ko Thiat waxee rek moom lépp day tawféexal waaw di ñaan yàlla tawféex gii ak Fekh TV gii yàlla dem def ba télé bu mag ñëpp di ko seetaan waaw yéene nañ leen ko te yàlla na ko yàlla def yéen itam ngeen ñi ay ndaanaan di ay animatrices yom tabaarkàlla ku leen xool ak ni ngeen nuróog man ak ni ngeen baaxee tey plateau bi ala daw me Thiat Seck mi nga xam tabaarkàlla moom dafa xew ci jamono gaa yi bëgg te gaa yi mënuñu ko de kenn mënu ko ci mim réew
kenn mënu xam nga fi mu ne balaa nga artiste dëgg balaa ngaa xam mën a wayam moo xam nga studio yomb na fa ngay ne ñu defal la man mii képp bu ma demee studio bu ma waye ma génne mu neex waaye koo xam bu taxawee soirée bu wayee ni der nga xam ne kii way na loolu yombul kon dañ koy ñaanal yàlla barkeel may ko gudd fan Bercy bi dem ba Bercy su ko defee ànd ak moom rek sol caaya joo xam ne ñu toj Bercy yàlla na ko yàlla dogal incha allah non ñëppay dem incha allah jaajëf incha allah kontaan nañ trop waa Fekh TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di am mbégte di sant Dani Mouton bi ma àndaloon bi ñuy ñëw di ko gërëm bu baax a baax ñu ngi leen di jaajëfal wallaay wala noonu la kër gi sama kër la wallaay waaye kër gi suñu kër la waaw kër gi moom bu nu woowee rek dañuy ñëw ndaxte ñoom ñooñu ko ji te teraanga moom ku la ko ji dañ ne teraanga rek koy delloo waaw moo tax teraanga ji moom dañ ñu ko jox ba liñ ci jot a delloo sax doyul moo tax fu nu amee opportunité ngir delloo ko rek dañ cey taxaw ngir delloo ko kon ñu ngi leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf merci beaucoup waaw am mbégte ak kontaan rek di remercier bu baax suñu invité yi ñu invité woon nga xam ne yombalal nañu liggéey bi ñëw nañu wuy suñu macha allah neexal fii ba mu neex yaakaar naa kër gi tey moom féex na loolu dooleeg li mu féex di sant bu baax di gërëm suñu caméraman yi jàppoon ci liggéey bi équipe bi nekkoon ci ginnaaw yëpp di nuyu madame Guèye mu jaar ci kanam gi yanjal ko ba mu yanj maa ngi koy remercier bu baax a baax di leen jox di jeg beneen yoon fii ci Fekh TV ci seen émission Kër Fekh Marème waa yaakaar naa ne li ñu neex na leen suñu mbokk internet yi tey nag ñu amoon ñaari invité bi nag kenn ki ñu tudd kenn dootu ko présenté ci wàllu yëngu mi théâtre waaye nag ñu ànd ak ki naan mooy jinne woykat yi man loolu laa koy tuddee parce que fu mu ñu ko rek nga bëgg li ñu xil wax léegi rek tey taxawu biir studio woy neex na ay instrument gunge la mais tey bu mu taxawee léegi woy ku ci nekk sa yaram dafa daw nga xam ne moom tey man daal boo ko ma tëj li nekk ci man du ma tëj caat xaaral rek caat di nga tëj bu ma def benn caat fi am bu ma def nga tudd neneen ba caat non caat bi du am rak bii moom du am rak mais di nga tàggoo xaaral la léegi tàggoo caat tëjal waaw ni nga woo woon lii dafa neex ndax lu duf ci nag yi xaju si cin tey heure bi moo ñu xool te li ci cin li la ñuy reeree waaw tey ba tey mën naa ne plateau bi yaa ngi na macha allah Thiat artiste la boo xam ne uuf na njabootam géejawaay ñëpp xemul kenn xale bu ko woo day dem yàlla dëgg la dem na xale bu ndaw dinaa ko biliwaale programme lu bàyyi léppam dem kon artiste buy def loolu nga xam ne kii carrément uuf na njaboot na ñu xit aar gis na liñ ci def macha allah xale la mais rambe na ndax tey doon xale di buufanteeg ñoo xam ne say moroomu papa la dëgg la kon tey àddina lii rek lañ am ngir teraanga nit ku nekk rek bu xeeb sa bopp den yëngatu yàlla di la defal teraanga di am contentement bu rëy émission bi nice na Thiat yàlla na yàlla wéral baat bi yàlla nga dem bay dégg doon fu ñu dégg Youssou Ndour ak Papa Ndiaga Mbaye ak keneen ak keneen ndax way nga ko incha allah bu rëy bàyyi say mbagg ci kaw del joxe sa numéro nit ñi di la woo sa numéro ba léegi man foofu laa ko jàppee 552 31 55 déggal lool ci Thiat dafa doy waar simple dara kon lay taal fekkee woon soo mu yàgg yoo xam ne macha allah ñëw ñu koy seetaan ba mu ànd ak meen jàll ba ni mu màggee nii daan nekk mbaaw petit mbaaw kër Mbay Fall yow am nga carte artiste foo génn boo nee jibi dañ lay bàyyi li ngay tàllal daa bëri nuyu 6 ak 9 jibi cameraman yi équipe bi kenn du ñëw day làqatu jàng ci suuf lay ba tudd day làqatu Marème bul fàcce bul Marème ak Aji Saliou taaliba sëñ Saliou Aji Saliou jàpp na tey ci combat bi loolu sax macha allah kenn du moom macha allah Marème di la jaajëfal di la wax yàlla na la yàlla jàppale amiin nga am jëkkër ju mel ni man bu ma ci boole de Marème tëjal bu ma ci boole tëjal waay numéro c'est Kër Fekh ak yeneen ni naan waa Thiat dama bëgg a digal émission ak neex a Fekh TV mu ngi nii waaw Fekh TV ay waay ndeysaan ku mu jël da ngay féex Fekh TV ku mu jël da ngay féex gaa ñi féex nañu xolal ni ñu tooge suñu télé ngi nii waaw ndeysaan ma waay wayle leen ma waaw ndeysaanam Fatou Sow Fatou Sow
télé baa ngi nii ma waay ku ko xam daa di féex cas télé féex a ngi ku ko xam féex ndeysaan ñëw leen ñu féex waay télé bi féexal doomu aadama yaa ngi nii ñëw leen ñu féex sàpp dëggin borom taw féex ñëwal ay Serigne Madoune Seye sàpp dëggin Serigne Madoune Seye sa dema ma way mbaw waaw mbaw mu Serigne Babacar cas mbaw mu Serigne Babacar dama lay way père mbaw ñëwal tel dëggin saba di bi di deera talibe Serigne Babacar fa dëggin Fekh TV mu ngi nii waaw Fekh TV ay waay ndeysaan ku mu jël da ngay féex